màggal gi ci boppam rek daa bokk ci liy fésal ni sëñ bi daan benn la julli ñi ndax gis nga bi mu demee bay digle cant gi waxul ne sama waa kër bu ñëwatee na ngeen ko màggal dane bu ñëwetee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci sant la yàlla muy loo xam ne ci lañ mos a dégg sëñ bi woo nit ñi ci nañ ñëw jàpp na ma ci nangam keroog bi muy génn këram am na yoonu doon génn kenn ci mag ñi ñëw ne ko may ñu xeex ak tubaab bi ba ñun ñëpp na fi suñ bakkan des baa ñu rey la ñu sëñ bi ne ko liggéey bi may liggéey soxlawuma ci ku ma ci jàppale ragaluma ci am noonu suñu borom doy na ma ci sëkk ausimami bi yadillah waaye bi muy sant boromam rek lañ gis mu woote ne nañ ñëw sant le ko borom waaye gis nga li mu wax képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci sant le sama borom loolu képp ku jullit ci nga bokk ku bokk ci nit sax nag ci nga bokk ndax suñ Tuubaa kuy doomu aadama fii ci réew mi ji boo ko yëgul jina la teraanga loolu amul sëkk moo tax mu wax loolu léegi nag loolu ñuy dox di dox nit ñi di ko def ci seen kër ba sëñ Fallou ñëw ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla na suñu borom dolli seen xéewal woote ko fii ci Touba nag mbir mi gën a yaatu muy dem di dem Dahiratoul Rayahin jàpp nañ ci waaye comité d'organisation bi ñu ñëwee nag ñoom gën a yaatal mbir yi di taxawal ay colloque di def ay conférence yeneen jullit ñi di ci ñëw ñu gën a xam ne sëñ bi léegi màggal gi am beneen dimension bu international bu gën a yaatu tamit nga xam ne màggal Touba mujj na moom it ci wàllu benn la jullit ñi man nga ne ci biir Sénégal màggal Touba mooy benn xew-xew boo xam ne jullit ñëpp dañ ciy daje murid dañ ci nekk xaadir di fi nekk tijaan ay gàmm ak yooyu yu am solo la xew-xew yu am solo la waaye ñi koy def dafa bari waaye màggal moom mooy jamono jooju nga wax mën a wax ne jullitu Sénégal ñëpp daje nañ biir ñëpp lu ëpp 4 millions daje ci lu leen tax a daje ngir sant yàlla kat